kon nag kilifa yi nii jigéen jéem a Papa Mbaye dana mel ni ci lii wax lu am lu xobu sedd kon nag li nga xam ni yaram aar kilifa yi ci combat bi promotion combat bi commencé na ay ci ko yi la presse bi ngeen wax ak ko yi mais da nga duggoon Fass bi nga jëlee li ma jëlee néew nga duggaat bi Fass Fass nga dugg Ada Fass la nekk. waaw léegi commandant Thioune na ñëw waaw Thioune a ngi nii waaw dëgg la mais Pape Ndoye naka dinaa jëflante lan lañ mën a xaar ci kilifa yi. Pape Ndoye nee na tarkindaay la bëgg a jeexal. tarkindaay la bëgg a jeexal nee na. non mënu loolu. non mënu ko day xaar. lan moo tax mënu ko fa teg mënu ko mënu rek. mais dugg na fa duggaat fa moo tax mën na leen di jeexal. man dugg naa Fass. bi mooy sama deuxième rentrée biir Fass. mais adversaire yi ngeen amee ak Pape Ndoye est-ce que ñoo yor. moo ci gën a nooy. Pape Ndoye mii du ko def. wallaahi wallaahi moo ci gën a nooy. gisoo lu mu def takk bi. wallaahi moo ci gën a nooy. combat kon di moo ci gën a nooy loolu yàlla moo ko dogal rek. combat bi nga mujj a bëre ak Pape Ndoye. non naaj bi nga xam ne dañu bàyyi combat boobu. boobu li koy xew na ba pare. mais yow dara xewagul nii mais da nga am confiance sa tur.